macha allah. Sébar det kase. Cheikh Omar Diagne nee na det kase amul après bindaat na ne am na après mu ñëwaat ne mu am na maanaam det kase bi nga xamante ni moo nekkoon coow li. FMI génn tranché. ñi mel ni man ak ñenn ñi sax nee nañ FMI moom bi muy wax sax boppam lay dimbali parce que nit ñi moom ba ko gouvernement bi waxee lañ gëm. waaw kon xaaruñu FMI mais ña doon jéem a ruumandaat ak jéem a sappaleek yenn yi. noo jàngatee ginnaaw bi nga xamante ni bi FMI génn na wax ni dette cachée bi li nga xamante ni moom la premier ministre doon wax gouvernement bi di ko wax lu dëgg la lu am la noo ko jàngatee. waaw dette cachée de. baat la boo xam ne daanaka ba ma nekkee Sénégal ak tey. maa ngi koy doog a dégg. dette cachée ci Ousmane Sonko laa ko dégg. bi mu ko ñëwee wax ko dañ ko fal. maanaam mois de avril lañ ko fal. ñu teg ci ñeenti weer mu def li ko yoon wax. mooy li nga fi fekk audit ko. waaw boo ko audité xam lan la nga wax ko askan wi. te ñu jéem a ànd saafara ko. loolu la ko yoon wax. waaw Ousmane Sonko nag dafa nekk koo xamante ne dafa bëgg yoon respecté yoon. maanaam gëm dëgg respecté dëgg te yàgg cee dox. bi mu ñëwee nag falu. maanaam daal di gis ne réew mi kat maanaam chiffres yi ñuy doxee. mooy li ñu naan lii mooy suñu PIB lii mooy suñu déficit budgétaire lii mooy budget bi lii mooy dette yi. lii la ñuy fay par at lii la ñuy leb par at maanaam loolu lépp ci ay chiffres la aju te chiffres yooyu nag normal. bi mu ko génnee wax ko moom sax waxu ko moom en tant que moom mais gouvernement bee ko wax. waaw gouvernement bi ñoo woote conférence de presse. mu jël ca kàddu en tant que membre du gouvernement ak ay ñoom Al Amin Lo ak ña ca war a wax ñëpp wax ci. waaw ñi daal di ne gouvernement bi waxuñu dëgg weddi ko tey nag la ñu waxoon. waaw maanaam lépp lu koy dëggal rek maanaam daje na. waaw ba leneen xewatu ci loolu nag danañ ko jàngat. mooy waxoon naa fi ne Macky Sall am na lu mu defal Sénégal ñu ne ma lu ma ne ko ànd ak ma ngi bañ dee ànd ak naa feeñal naa feq yi xeex ak ñi dëggu ñu gañe ko mu bàyyi leen dëkk bi dem maanaam loolu la ma ki def Sonko nag ci atam mii mu ne det kase ak tey jii maanaam ñetti kuréel am na ci réew mi waaw ñetti kuréel dëgg nag saa bu jógee waaw da ngay xam ne ki dëggu ak ki dëgguwut ak ki dëggu dëggul ak kii dëgg dëggulu waaw ñetti ñëpp feeñ nañ am na ñoo xam ne dañuy dëggu dëggulu waaw am ñu dëgguwut nëbbuñ ko kenn am ñu dëggu am ñu dëgg waaw loolu nag moo mas a ngànk bépp kuréel ci àdduna waaw mooy tey l'islam daa amoon jullit ñi am naafiq yi am yéefar yi waaw ku ci nekk nag feeñal nga sa bopp ci at mii waaw jullit ñi mooy ndax lii dëgg la yàllaa ko wax ñu ne waaw bu dee dem na asamaan la rañaani naag yàlla nee na ngeen jullee dañ daan xëy dong di naan sàngara ba mu yàgg ñu ne yàlla nee na bu ko kenn naanati buñ ne yàllaa ko wax ñu ne waaw jullit ñi moom d'accord nañ neex na naqari na kooku autre chose la waaw ñun det kase bi mu amee bi ñu ne ndax dëgg la ñu ne dëgg la loolu moom audit yee ko wax dëgg la waaw yow ak man ak képp ku gëm Sonko maanaam boole naa la ci jullit ñi ñoom dañ ne bu dee dëgg rek nan ko wax te jéem a xool nun ci doxe mu metti na neex na kooku autre chose ñooñu laa boole ñooy jullit ñi waaw naafiq yi nag yàlla daf ne woon innal munaafiqiina la kaasibun maanaam naafiq fenkat la maanaam day ñëw ne la léegi affaire bi dëgg la waaye bu ko wax képp koo dégg mu ne dëgg la waaye waruñ ko woon a wax naafeqal dëgg kuréel naafiq la bokk kuréel ga la bokk ni mu lay def nag mooy dalay sant lu mënta nekk waaw ndax yow loo xam ne rapport Cour des comptes la waaw leen la bëggoon mooy président nëbbal rapport bi waaw boo ko nëbbee yaa gën a xam ne dana am ñu ko yëg léegi bu ñu ko yëgee bu ñu ñëwee na la nëbbal kenn du ko yëg moo gën ci réew mi waaw boo ko nëbbee léegi nag ñu jekki-jekki dem toog nag ma jambal ñoom toog ci télé bi boo leen laalee ñu naan li ñuy nëbb ci réew mi de loolu la ñuy def ay fenkat la ñoom ñu la gënal la bëgg bis bu ñu la ko nëbbuloo ba nga nëbb ko ñoo jaaraat ci suuf nag naan am na lu ñuy nëbb ci réew mi boo ci laal ma naan jamaay waxal li ci rapport bi man dafa am yu ma xam du leen waaw mooy ñi la koy nëbbuloo foofu lañ la bëgg fa lay jëm waaw naa fekk moo lay fekk nga yor sa soxna waaw sa sëy neex lool mu ne la kaay ma may la as ndaw kenn du ko yëg waaw may la ndaw si ba noppi jaaraat ci suuf dem boole la ak sa jabar sa secrétaire ñoom loolu lañ bëggoon a def jamaay ne ko léegi nëbbal affaire bi bu nëbbee ñu rocc ko waat ci pet maanaam waxaat ko askan wi bàyyi waaw ñoom loolay seen mbir képp ku naan ku ngeen gis rek waaw mu ne dëgg la waaye bu ko wax kooku naa fekk la dëgg la yéefar nag mooy koo xam ne kenn mënu koo convaincre da ngay ñëw ne ko yàllaa wax mu ne lu ma leer ci yàllaa wax léegi nan xaar ba nga wan ma ne yàllaa wax defal kiraama waaw nga daal di jël bu dee ca yonent yàlla Moussa waaw ñu daal ne ko léegi da ngay def kiraama nu xool mu jëlu yat dóor yat duñu def jaan mu ngi dox ñu ne lii gërawul léegi mooy gouvernement bi daa wax ñu ne ko léegi defal leneen ñu xool Cour des comptes génn waaw pour yow bu yar wi nekkee jaan léegi nangu nañ ñu ne déedéet lii sax mën naa nekk ay lijjanti rek parce que lii Cour des comptes la amul signature waaw léegi yow waxal yàlla ji maanaam mu wàccee aw ñam mu jógee ci asamaan si wàcc ñu gis maanaam Moussa daat koy defaat mooy maanaam léegi mooy FMI ñëwal na boppam daa di wàccee affaire bi daa toog daan ne léegi affaire bi am na léegi bi Moussa tolloo foofu xam nga lu nga waxoon lan escoltu yaa Moussa lan noominu laaka hattaa nara Allaaha jahratan maanaam mënuñ laa gëm léegi waxal yàlla ji na ñëw ñu gis ko jahran waaw maanaam toujours dañ la wax def boo defee lii ma gëm la boo fa yegg see ñu la léegi dañ ne woon baal ba FMI wax léegi FMI wax na léegi xam nga fu ñu toll arana laahu jahratan maanaam wan ma affaire bi ma gis mooy Macky Sall yi wax na léegi génne leen chiffre waaw wax dëgg foofu lañ toll la yëfëree waxoon Moussa moom lañ wax ñoom léegi indil affaire bi ma xool léegi nag loolu daa am lu muy wane
mooy ñett Macky Sall ba léegi daa jàpp ne ma xam Macky daa tixat waaw doon na politique ak PDS PDS 2019 PDS ne bëggut candidat waaw mu ne force da ngeen am candidat daal dem jëli ma dikka ñaa def ko seenu candidat wutal ko bara des ma dikka dem bokk ci élection yi parce que amul candidat mu ne kii nu doon seenu candidat dàq candidat ba Karim Wade bokk ci élection yi mu ne Karim daa war a bokk parce que élection ya waaw moom logique bi mu yor mooy pour moom ñii ay booy la ñu yoo xam ne mën na leen a nax xam nga nit boo xamee dara danaan léegi nu mu ko xamee fu mu ko xamee ak ndax xam na lépp léegi Karim Macky Sall waaw loolu la tolloo gars yi foofu la toll naan maanaam léegi yéen ma xool li ngeen yor ba xam jox leen la def mooy est-ce que léegi xam ngeen ni ma ko defee ak ndax xam ngeen li ma def lépp mooy damaa defoon ne sax Macky man nu mu tuddati innal insaana la rabbihi lakanoodu la toll mooy la ma gisoon mu koy jàngat waaye nekk tollul foofu ci ma yër li nga yor la toll waaw waaye nag damay wax jamaay ne ko ki way ma yër li nga yor moo way bañ naa lànk naa mooy way du ma fa am obse woo waaw xam nga moom bu ko boo nee ma yër li nga yor na ko tegal wayu ma bañ naa lànk naa bu mu yër léegi nag det kese bet daa am lu mu wone mooy mal honnête gi nekk ci Sénégalais yi rawatina ñi opposé wu Sonko waaw mal honnête gi mooy dañ ne det kase ñu ne déedéet def leen dànk det kase bi mën naa am det bi moo sant kase xam nga mais du xaalis lañ denc waaye xëy na bàyyam moo tuddoon Matar kase bu tuddoon mu judd tudd det kase bi mën naa am loolu la ba mu yàgg sax ñu naan la léegi kase bi sax mën naa am mooy kase dañoo dóor kase nii dëgg mooy tàppee ñi waaye bu leen wax ne kase daal maanaam léegi français bi ngeen doon firéetu ko bu leen ko wax léegi kii ñëw daan ne chiffre erroné mooy chiffre yu baaxut ñu daan ne chiffre erroné yi léegi chiffre yu baaxut la waaye mën na am tëyu ko mooy Sénégal fi rek kuy daan sàngara ak sàcc yaa ji jiital ko naan ko tëyu ko te moo ko tey de waaw loolu la léegi ñoom dañ naan waaw léegi tëyu ko nag maanaam bu dee chiffre erroné chiffre yi bu baaxut it maa erreur la mën naa ne tëyu ko te ba léegi ñu yàlla du dëgg de waaye naan ne tëyu ko léegi ñu njëkk-njëkk daan ne maanaam dette mal déclaré ñu ne waaw léegi dette mal déclaré waaye léegi maanaam loolu mi ngi mel ñu doon déglu match Sénégal xam nga bu yàgg match footballu Sénégal dañ daan déglu ci rajo bi ñu ne penalty am na ñëpp tàccu ba noppi ñu jékki-jékki dégg reporter bi daan ne oh mal tiré mu naan ne déedéet nee na mal tiré waaye néewu dugut penalty kay buñ ko dóoree mal tiré kay waaw loolu mooy bal bi dugut léegi nag ñu ne la déedéet mal tiré la wax de waaye néewu la dugut waaw léegi yow doo xam ne mal déclaré xaalis kay boo xam ne mal déclaré léegi yow maanaam nii la affaire bi demee mooy dafa feeñal lu baree bari ci diggante sénégalais yi ak maanaam ñi nekk ci seen kanam nga xam ne maanaam ñoom la ñu politique ñii moom dëgg lañ bëgg bu ñëwee ñu topp léegi nag ñi jàpp ne tamit maanaam gis naa sax ñu naan courant bi daa seer ak nangam loolu dafa dugalanteeg lii ñi jàpp ne maanaam det kase bii parce que lu bari dañ koy wax ñoom det kase bii moo tere maanaam FMI dugal xaalis Sénégal fii ne loolu du lu wér FMI da doon liggéey ak Macky Sall ci programme plan Sénégal émergent Macky Sall signé woon ne day jël xaalisu FMI mais day d'accord dindi subvention ci courant bi dindi subvention ci hydrocarbures yi mooy wàllu pétrole ak gaz yi pétrole bi mooy essence ak gasoil léegi loolu Macky da ko signé woon bi ñuy ñëwee leen lañ man mooy jël xaalisu FMI continuer li Macky Sall waxoon ak ñoom ñu ne ñun loolu bëgguñu ko dañuy def suñ programme bu bees programme bu bees boobu nag loolu moo tax FMI ci at mii mën ta dugal xaalisam Sénégal parce que plan bi mu ko fi dugale ñii d'accorduñ ci dañoo am beneen programme bu bees léegi nag ñooñu si d'accordoon ne courant bi dañ koy dindi subvention bi pour mu gën a seer ci Sénégalais yi maam ñoom ñooy taxawaat tey naan la courant bi daa seer waaw Sonko mi bañ courant bi seer maanaam bañ dindi subvention courant ak bañ dindi subvention gasoil ak essence moo tax ba léegi nag ngu la jël xaalisu FMI te ku nekk xam na ne loolu gàllankoor na lu bari ci dëkk bi loolu nag il faut ñu xam ne kon effort yooyu gouvernement bi ñu ngi koy def macha allah jërëjëf Cheikh Bara macha allah temps baa ngay daaw waaw kon Cheikh Bara ñu ñëw rek ci kii le fugitif Madiambal nga xam ni jàpp nañ ko ca France waaye dugal na ab galgal boo xamante ne bi daal ma ngay dëggal ni ab politicien la noo jàngatee Madiambal mi nga xamante ne bi jàpp nañ ko ca France waaw Madiambal de jàpp nañ ko France waaye jàpp gi tamit daa am lu bari lu mu wane mooy moom daa waxoon ne balaa ñu koo indi dana ñëw daa waxoon ne du daw waaw ñi ñu ko yaamu daw ba mu dawee ñu ne ko dañ lay jël si mu ne bala ngeen maa jël si ma ñëw waaw loola génn na ci waaw ndax fii ne maa moom wane def nay galgal wane ne moom maanaam waaw nu mu mën a def ba du ñëw rek na ko def waaw kon ñi doon wax naan Madiambal dawul day wuti lii day defari nangam moom ñi doon wax loolu yëpp maanaam fen loolu leen waaw loolu mooy li nekk tey te ku ne ci télé bii gis naa la Abdou Karim ak ku ne naan non man gëwuma ne daa daw day préparé wu ji léegi kuy préparé wu ji kay jël si nañ la ñëwal waaw ku mën a dem ca avocat am pôle avocat bu lay layal kay ca France waaw kan koy am nga pôle avocat bi nga wax naan moom lay wuti na ñëw mais loolu du amul léegi nag ñun comme ni ma ko waxee léegi ñun dañoo am ay leader politique yoo xam ne lu ñu wax dëgg la lu ñu wax rek daanaka boo demee ba ca cëppaandaw ga dëgg la da nga koy gis am ñoo xam ne nag ñoom ñi ñuy àndal nawloowuñu leen dañ leen di wax loolu yi tey bu subaa ñu fen loo leen jàllaat ci waneen loolu mooy li am ci diggante bi gis nga man bi ma gisee ñu ne Madiambal dafa daw mi ma fekk Italie yeex naa koo yëg parce que doonoon am connexion toujours bi ma ko déggee benn waay wax ma ko rek li ma def mooy connecté wu
daal dem bés rek xool Abdou Aziz Sall bi ma gisee mu bind ko rek man gëm naa 100% ne lii dëgg la tey Sénégal bu dara xewee Samba Seck bu ko bindee man bu ma ko gisee man danaa jàpp ne 100% Samba Seck wax na ko sayee léegi yow kan ci opposition bi moo ñemee taal télé seen Bassirou Fafana wax dara mu gëm ne 100% dëgg la Bassirou Fafana kañ moom yàq na boppam léegi ndax télé boobu yow da nga fa dégg lenn jàpp ne lii dëgg la maanaam kay da ngay dégg ci TFM wala seen TV dara nga téyeeni ko di ko wër nag di wër dëgg boo gisee nag keneen ko wër wax ko nga ne akoon dëgg la waaye moom seeni wax moom dañ koy tegani moo tax gis naa ñu naan dañ leen di jubóoleeg Jomaay man leen jubóole leen ak dëgg ba noppi doog leen a jubóoleeg Jomaay moo gën kan ma leen di jubóole xaw ma ko naan dañuy dox presse patronat bi ak Jomaay ñu jubóole man leen dem leen jubóog dëgg ba noppi parce que man Pastef ñoom loolu nag dama leen ci soññ ñoom lu ñu jotee ak Jomaay sax bay jubóo xam naa Jomaay daa jotee ñoom dara léegi ñoom Pastef dafa am lu ma leen di soññ mooy loolu xam nga ñun xeex yahudi loolu da leen a dal bu ñu la yàggee xeex yàgg la doo ko fi waxee doo ko fi defee da ngay dem ba am sa fi bopp gis nga ñun ay Abdou Aziz Sall ay Samba Seck ak ñi nekk ci Facebook bi ñoom Madina Dieng ak Khadim Tayssir rek ni ma ko mënuma ko lim dañoo bari ñooñu maanaam li ñuy jariñ loolu il faut ñoom nañ ko xam te téye ko bu baax mooy dañoo dem ba nga xam ne ñoom place yi nga xam ne télé yeeg rajo yi moom la ñu waroon a occupé ak site internet yu mag ñoom ñoo ko yore waaw Samba Seck moom gis naa ñu bari di ko cité ci kii waaw même Abdou Aziz Sall ak ñu bari ci gars yi Pastef yi lu ñu wax dëgg la loolu nag nañ ko téye bu ñu ci jóg mukk loolu li muy jariñ mooy tax ñu mën a xeex ak télé yi mën a xeex ak rajo dara duñ ci fekk dégg nga parce que li ngay wut ci télé yi am nga ko am ba ëppale ko boo ñëwee ci YouTube yi ay Ngoné Sali woo Xalaat TV ba ñuy opposé wu ba tey lépp lu ñu la lii Xalaat TV ko wax ak yow à 100% da nga koy nangu loolu nag maanaam mooy dooley Pastef loolu la ñee amul te ñee moom maanaam gis nga nit may ma la sama leeralaale loolu gis nga ñoom dañuy fekk loo xam ne lii aw fen la parce que biñu naan FMI li mu wax maanaam det kase amul na Cour des comptes wax xamoon nañ ne Cour des comptes dana wax mais espace boobu ñi am temps bu ñu mën a wax lu dul dëgg neex na leen saa bu Cour des comptes waxee léegi fen woowu garawut ñu tàmbali waat ne léegi nan xaar FMI xamoon nañ ne yàgg day am léegi temps la ñuy wut ñoom nañu am temps fen rek léegi gis nga yaa ngi gis Moustapha Diakhaté Abdou Karim sax laa ciy tontu ci lii ñoom toujours da nga yëg ne Sonko ak Diomaye dañoo dem wutal seen bopp noolier xam nga loolu dégg nga ko ci seen journal Moustapha Diakhaté ak Karim ak ku ne wax na ko ba ci caat sax way na ko pourtant fii ne loolu du dëgg li am mooy maanaam dañoo dem bénéficier wu ci amnistie amnistie assemblée nationale moo koy def assemblée nationale bu la mayee amnistie tribunal di lay defal noolier Diomaye ak Sonko premier cabinet lañ nekkoon ci maa xam Diallo ak ñoom Fadilou Keita mën naa la diw moo signé seen noolier man deuxième cabinet laa nekkoon mën naa ne la diw moo signé sama noolier Abdou Karim moomu bu xamee cabinet ba mu nekkoon su demee ne leen andi leen sama noolier ñu jox ko Sonko nag ak Diomaye ñoom dañoo am ay avocat yuy weyee ci ñoom seeni avocat dañoo dem tribunal jël seen noolier jox leen mais du question que dañoo am noolier te ñeneen ñi amuñu ko ñëpp am noolier ñëpp ko am macha Allah ñëpp kay loolu nag maanaam mooy opposition léegi da ngay jékki-jékki wax loo xam ne dara du ci dëgg ba noppi topp ci maanaam dëkk ci di ko wax te fekkee ne waxoo dëgg fii ne lii nii ñoom ñëpp koy wax te dara amu ci te yow bala ngaa mën a toog daal ne diw daa wutal boppam noolier mais bu fekkee nawloo nga askan wi yow loolu laaj na nga dem tribunal wala nga woo juriste wala nga def benn effort mais da nga koy gëm nii daal toog di ko wax léegi nag ma jàmbal li mu ñu doon wax lépp gis ngeen ko dara du ci dëgg kon li mu doon waxal Sonko lépp dara du ci dëgg c'est vrai Sonko bañ ko xamee ba léegi li mu wax lépp dëgg la kon li mu ñuy jox ci kanam bu ñu fay gën dëgg lay doon lii rek mën naa atte lii rek mën naa atte tey loolu rek mën naa atte macha Allah Cheikh Bara nag waxtu bi jeex na tàkk nag parce que dérapé nañ sax na ma laal ci état bi dañoo def ay effort yu bari waaw mais temps bi jeex na mais ñamal gaaw ñam ci tuuti Serigne Gueye Diop moom xam nga mu jóobeen la boo ko bàyyi ak ceeb bi damaa ragal dana ko mos a jaayee dërëm Serigne Gueye Diop annoncé moom day buy wax ceeb bi day ree rek kontaan kay ceeb wàññi ko waat na waaw fan yii incha allah ceeb bi war naa wàccaat bu baax da nga naan wàccati wàccoon na loolu nga naan wàccal ci suuf wàccoon na wàccat am na waykat boo waxoon naan wàccal ci suuf wàccal boobu noonu ceeb bi ñuy wàcc ci suuf rek sëriñ moom wax dëgg fa yàlla ak lu bëree bëri ci wàllu lujum yii ci maanaam ci récolte ren bii ci mbay mi ak ci mu bëbu jaañ dañ ci gis lu bëree bëri ay révolution yu am solo alhamdulilah bu dee ci côté mine ci Birame Souleye Diop ak directeur Ibrahima Gassama maanaam code minier boo xamante ne day tax Sénégal moom ay ressources am maanaam liggéey nañ ko ba incha allah danañ ko gis assemblée nationale soo ko gisee di nga xam ne ñii ay patriote lañ soo ñëwee ci Déthié Fall maanaam Mourou Bamba Cissé gis nga ko li muy def daanaka maanaam lu tëwoon Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak te ñëpp maanaam ci la nekk nii mooy rendre Sénégal dëkk bu am sécurité ba noppi encombrement bi Dakar am mu dindi ko ba Dakar mel ne Kigali mel ne faneen mel ne Casablanca ak Rabat léegi nag loolu tamit lu am solo la loo xam ne maanaam mënuñu ko bàyyi muy jàll toujours ñuy wax ci waxu politique rek boo ñëwee ci Déthié Fall damaa demoon Kilmaxa bi ñuy campagne ne leen tëli bii danañ ko defar ñu ne Abdoulaye Wade ñëw na fi ne dana ko defar defaru ko de man ne danañ ko defar ñu ne Macky Sall ñëw na fi wax ko ay yoon defu ko de ma leen dinañ ko defar tëli boobu bu soobee yàlla dugal nañ ko ci budget bi bu soobee yàlla jàpp naa ne lu mu yeex balaay boori mars ak février danañ ko tàmbali mu daal di nekk tëli bu normal malgré que ku ne dig na leen ko defu ko waaye Sonko ñëw na dina ko def bu soobee yàlla Macky Sall def na fi mandat bu jeex tàkk premier mandat bépp Ila Touba la fi def Ila Kaolack dana am
te dana pare bu soobee sunu borom ci mandat bi incha allah bu ko defee itam autoroute Ndar ba dana noppi incha allah. audit bi nga xam ne étude de projet bi nga xam ne mooy jëlee terre bi mooy jëlee train bi fii ci Thiès yóbbu ko ba Tamba waaw looloot bu soobee yàlla liggéey ba dina tàmbali incha allah. autoroute bi jógee Kaolack dem ba Tamba itam incha allahu liggéey bi dina tàmbali léegi nag yii ma wax yëpp maanaam lii ma mujj a wax yëpp maanaam ci Déthié Fall la nekk waaw te daanaka rek maanaam mën nañoo wax ne ki pare na bëri na nag yoo xam ne war nañ ko annoncé te annoncé guñ ko mais dafa am plan boo xam ne day dindi enclavement ci gox yi waaw maanaam dañ koo liggéeyoon ba noppi premier ministre bëri lu mu ci d'accord ci chiffres yi ne dafa xaw a cher waaw ñu koy xoolaat waaye bu génnee daanaka ñuy wax naan dëkk sangam nañ ko tëli dëkk sangam nañ ko tëli yëpp ci lay bokk incha allah waaw jërëjëf même njaga ñaaw ak Sanjara tëli boobu danañ ko def danañ ko loolu def. nag bu fekkente ne état bi da koy def tamit day baax ñuy toogaat di ko leeral waaw di ko wax day baax. lu bëree bëri dañuy wax ñii defuñ fi dara ñii defuñ fi dara ñemee fen mooy wala caat ba muy wax naan def ngeen fi 2 ans waaw tey jii la fi état bi doog a am 1 an 6 mois waaw 1 an 6 mois nga xam ne caat kon 1 an maanaam ba muy wax ni def bu ñu naan yéen def ngeen 1 an ñun def ngeen 2 ans maanaam 1 an la ñu waaw kon ñoom maanaam ba léegi rek maanaam mooy li ma la wax noonu état bi nag maanaam ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey boo xam ne bañ dalee am gouvernement ak léegi yii ma wax nii ci 18 mois loolu wax dëgg yàlla yombul macha allah kon nag ñu ngi jërëjëf Cheikh Bara macha allah jël nga temps bi waa barakaatu taala barakaatu kon mu nekkoon Cheikh Bara Ndiaye numéro téléphone baa nga